بسم الله الرحمن الرحيم وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه looloo tax benn boroom xam-xam ci lislaam bi ñu laaj ko ni ko lislaam bi day sox parce nga dégg boobu baat ñu ni ko waaw lislaam bi day sox mu ni jaadu na pour mu sox ñu ni ko lu tax mu ni ñaari dég yi ci tànkam te kenn senkeegu ko kenn mësul dégg loolu ñu ni ko ñaari dég yi ci tànkam te kenn senkeegu ko lan la mu ni dég bi ñu ngi koy tudde dictature beneen dég bi ñu ngi ko tudde capitalisme mu ni te def di dég yu nga xam ni dafa am dangar ku mu jam te teeluñu ko senki waxuma la soox waaye boo watuwul mën na paralyser loo sa tànk waxin la waaw looloo taxoon saxaaba yi ci jamono saxaaba yi tolloo woon nag jamono Seydina Ali ak Muawiya daan nañu toog di xool Muawiya di yëngal seen bopp ndax it dafa am lu ñu mënul woon a nangu li ñu mënul woon a nangu mooy jullit bu ñuy xool te daray yonent bi du feeñ ci yow jullit bu ñuy xool te daray yonent bi du feeñ ci yow xanaa buñ la xoolee dafa ne Héracle la moo dellu si te mooy Héraclius dafay daal di yéeme parce que boobu comme ni ko Seyyid Cheikh waxe woon bi ñuy laaj Muawiya ne ko waaw ak li nga def yépp ak li nga yàq lépp loo ci jële ma naan lekk naa ci lu góor lekkul est-ce que diine pour nit lekk a taxoon mu ni sol naa ci mbubb mu góor solul est-ce que diine pour solu moo taxoon yàlla di ko yable mu ni takk naa ci jigéen bu góor masul takk est-ce que diine ji pour takk ay jigéen moo taxoon ñu di ko wàcc mu ni dajale naa ci alal bu góor masul dajale waaye keroog bañ ko koy laaj ñeent yi benn amatul gisatul jigéen ñi mënatu la sax lekk lu sotti alal ja dem na talatu la sol mbubb loolu tax am na ñu nga xam ni bu yàlla waxee ci ñoom lenn li des na ko war a mën a nangu bu yàlla joxañee juif yi ni ñeede yuuxa ngay jibe fuñ ko foogewul bu ko waxee ci wàllu juif yi warees na ko mën a nangu waaye li ñu kenn warul mën a nangu mooy yàlla wax ko ci juif yi ba noppi alquran bi mu ko waxee ñu mu ko wàccee ci ñoom mu wëlbati ko xool leen yëg ni yuuxa ngi jib fuñ ko foogewul waaw fa waylun lahum mimma kasabat aydihim
wa waylun lahum mimma yaksibun kooku jaadu na ca juif yi yàlla wax ko ci alquran ba noppi rëbb leen walbati ko jullit yi mu wàcce alquran ci ñoom bay rëbb ñële yëg ni yuux gaa ngi jibe fuñ ko foogewul te it dafa am lu kenn mënul nangu liñ naan diddaani la yajtamiaani ki ni ihdina sirat al mustaqim am na lum ca teg mooy sirat alladina an'amta alayhim waaw naka ngay laaje yàlla boobu ba noppi ni ko sirat alladina an'amta alayhim bis bu ne nga wax ko te bis bu ne bu la gisee sa jëfandiku xam ni ca almaghdubi alayhim waddaalina nga bokk daf koy jaaxal ñaan bii tudd ko te sa xol a nga jëbbale looloo tax sunu boroom ci honnêteté doxul jullit carte d'accès xaw ma ndax li ma wax dégg ngeen ko walla déet sunu boroom du jox jullit carte d'accès ba fu ko neex rek dugg jëfam moo koy may accès lu jara seet la xam nga dafa xew sax ci jamono léeg-léeg nga taseeg nit ci biir dëkk bi waaye sëñ bi jox ma sa carte visite waaye am na ñoo xam ne ci yooyu la ñuy commercer léegi ay jox ma sa carte visite foo dem ni leen gis ngeen kilifa sàngam sama waay la gis nga moo ma jox carte bi mais c'est pas la peine kooku c'est pas la peine yor carte visite nit ami jikko nit ka moo ko gën di farata waaw am na koo xam ne bu ngeen amee lu ngeen bokk rek jarul génn carte ku la xool xam ko waaw looloo tax tey nag am jaaxle yu am je pense bien que bu ngeen ko suivre ci film bi l'ancien ministre de la justice bu Qatar wax na ko ci développement bi mu doon def te mooy événement wu 11 septembre yi li mu def ci al alam al arabi particulièrement Arabie saoudite Koweït Qatar ni mu changé xale yi li mu ne bu jëkkoon xale yi nekk ci réew yi kenn du ci tudd politique ndax jéppi seen chef yi ndax xam ni seen chef yi duñu kenn dañu fi nekk rek waa Occident ak américain yi takk buum ci seen loos pour leen neex yóbbu leen loolu taxoon xale yi boo waxee waxu politique duñ ci dugg mun mais depuis 11 septembre ak li Ben Laden def moo leen joxaat courage mooy li ñu tuddee le retour du courage mooy la xale ba defoon ca Tiananmen keroog bi chaaru chinois yi ak seen armée bi di génn te mu taxaw ci seen kanam bu char bi jëmee fii mu dogale ko bu char bi jëmee fële mu dogal gis nga retouru courage boobu moo dellu si te kooku ne ko ni moo taxoon biñ fi commencé ñu naan affaire terrorisme Bush commencé di téléphoné Ablaye Wade ma ni ko nee leen ko bu mu ci dugg de bu ci dugg ma di ko wàcc bi ci des mooy sañu cee dugg ndax am na lu ma xam du moom moo ñuy jàngal affaire terrorisme ma ngeeg yu bare woo naa nit bërki démb ba mu ñëw ma wan ko photo assassinat maître Sèye ak ya ca aju yëpp ba tax na ma ni buñ ci dugg waaw ba noppi yónnee ca foo xam ne la may wax moom Bush dana ko dégg
looloo taxoon nag bi muy ñëw visite fii ñu ni nañu ma suivre fu ne fekk man bu ma soxla woon bakkanam du yegg si billahi wal kitaab bi tiitaru taxul waaw wa bil quraanil hakimi mansuura ngi nii bu amul yàlla naa faatu waaw bi ñëwam dese 48 heures 5 heures du matin la dégg baat mu ni ma est-ce que exactement da nga bëgg ñu rey Bush wala déet ma ni déet bu xëyee xëy dee du neex am na koo xam ne la muy yaakaar ba tax mu sonal nit ñi na ko ca yàlla toroxal ba noppi billahi wal kitaabi 5 heures du matin ba tax na loolu mu wax moom mbokk moomu la ci wàllu changement bi am ci nit ñi ak ni ñu jëlee Ben Laden mais nit ñi defuñu Ben Laden muy seen sëriñ wala ñu teg Ben Laden fu mu yeggul mais dafay am luy nekk ci xolu nit di ca yëngu ku njëkk a def lu dëppook la ca xolam foog mu taf la ci boppam te jullit yi yeggoon nañu fu nga xam ni gàcce gi ëpp na ndax yor yàlla yor yonent bi yor ñu baax ñépp ñu jël diine ji rek di ko awte ñu kenn xamul ah ku ñuy wax ay Bush ay Reagan ay yu kenn xamul ku ne jaar fii di foye nit ñi ñëpp ni pat ñi yore réewu jullit yi kenn ñemewul a sëqat mais kooku dafa ñaaw loolu tax nag am na loo xam ne boo amee mais foog nit ñi am lu yëngu ci ñoom waaw te jeexagul ndax yi ma leen di wan pareegul dinaa leen wan yeneen te wa shahida shahidun min ahliha lay doon dinaa leen wan film yu nga xam ni waa CIA saaga Bush saaga ko saaga collaborateur am yëpp waxit li ñu nar ak it lan moo tax ñu rey seen bopp ci xarbul Iraq moo tax bu ñu nee xarbul xalij déedéet cette fois-ci du xarbul xalij bu njëkk ba c'est la guerre du Golfe mais bii yoon ce n'est pas la guerre du Golfe c'est la guerre de l'Irak te gis ngeen ko ci début bi ak yi xew yépp ci bi ñoom Nasser nationalisé canal de Suez ak seen puits pétrolier la ca xew ca Iran la ca xew ca Irak ak te occidentaux yi ni tey àdduna tukki parce que mel ni pour ñoom pétrole bi ñoom lañ ko mayoon waaw ba tax na yu mel noonu mooy tax jullit yi nag léeg-léeg seen xol di tàng waaw bu ngeen gisee keroog bi ma defi film bu njëkk bi rek ma teg ci visite Bush fii ci Dakar dama bëgg na Ablaye Wade xam ni ki ko jaraloon mu def yooyu yëpp ba empêché nit ñi ñu bañ doxi seen soxla mooy kooku dul kenn waaw loolu rek laa bëggoon ñu xam ko waaw ba tax na lu ne xew na fi def nañ fi Camp David ñaari yoon Camp David bu njëkk ba gis ngeen ko Sadat la woon ak Begin Camp David bu ñaareel bi kan la woon du Yasser Arafat ak Ehud Barak def nañ fi Oslo def nañu fi sommet pour la lutte contre le terrorisme def ko ca Sharm el-Sheikh ca Égypte waaw te waa ji tudda leen hayatul muxabarat ad dawliya waaw parce
que loolu lañ leen mën a tuddee te ñi l'islam bi am ñëpp ña nga fa taxaw ak Clinton kenn ku nekk ngay defaraat sa veste ak ku ci gën a jege Clinton mu di leen naxee yooyu naan nañu indi kii mu taxaw nii kii ku ci ne di tiitaru naan ma dendoo nag Clinton kuy Clinton ah ay Hassan II ñoom Hosni Moubarak ak ñoom Malik Hussein nag ñi li te ñooñu ay sët yonent bi la ñu di tiitaru ma dendoon nag Clinton ba tax na yooyu mooy metti jullit yi te it ne nit ñi xam ni changement radical ci la ñëpp jëm waaw c'est inévitable man maa leen ko wax waaw bu ko defee kon nag temps yi yëpp ñu ngi yàlla dafa maandu xaw ma ndax suivre ngeen information yi léegi ci ngoon situation bu doy waar mu nga am Israël actuellement te mooy le chef d'état-major général moo xëy rek attaqué Ariel Sharon ni ko bu Israël amul sécurité yow la parce que ni nga jëfandikoo ci palestiniens yi jaarul yoon loolu kenn du ko defee sécurité mu ne nag lu tax mu wax ko xam nga ko moom ak ni mu mel di fuuñi ni nag fokk chef d'état-major bi demander excuse wala mu démissionner mu ne moo lànk du ci def benn ba dañu mujj a forcer le ministre de la défense pour moom mu def excuse bi mais moom mu lànk gis nga nit dafa am foofu boo fa tolloo ah masalatu xayaatin aw masalatu mawt c'est une question de vie ou de mort da ngay mën a dund ci tey wala nga dee fekk ñu baax ña ndegam ñooñu nag ñoo mën a am boobu jom mas ak ñun waaw looloo tax nag sunu borom it du juum qaalatil aarabu amanna qul lam tuuminu walakin qulu aslamna waaw yàlla nee na ñi arab lu yi sax la wax parce que sunu borom waxinam dafa garaaw waaw wax al arab boo dégg mu ne al arab rek xamal ni mooy ñi nga xam ni dañ leen for ci mbedd mi waaw qalat al arabu amanna qul lam tuuminu walakin qulu aslamna waaw parce que ngëmit ay principe la waaw mais ku amul benn principe bu fekkee ne da nga ni da nga gëmit dañ lay jàppe ci riirandoo mi rek waaw dafa bari ñu nga xam ne ay ma riirandoo lañ mais bokkuñu waaw ay yàlla doon bañ yëpp mu nga ca ñoom karaha ilaykumul kufra wal fusuqa wal isyan yëpp ñëw na ci ñoom waaw loolooy tax nag